Pour la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dougalfi, il y a tout. Dougalfi, téléphonie, tablettes et accessoires. Dougalfi électroménager. Dougalfi informatique. Dougalfi beauté. Dougalfi sport. Dougalfi bébé. Dougalfi jeux et consoles. Dougalfi Service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon, pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dougalfi Supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn ñu livré le ko ci nu mu gënee gaaw li ci gën a neex nag Dougalfi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dougalfi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dougalfi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dougalfi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Dougalfi, D-O-O-G-L-E-F-I. Dougalfi, il y a tout. Alors ñu daal di enchaîner ak beneen xale boo xamante ni dooj na dal na mën na lu muy wax xam na lu muy wax kooku mooy Fatmata Seck. Fatmata Seck fekk fi nga naar cum daxol dox bu dugg si ey kuy dugg Fatmatay dugg kuy dugg Fatmatay dugg wax leen kuy dugg ey Fatmatay dugg suus suus waaw waaw feccal lool suus suus feccal suus wuratin caj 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 waaw salaamaaleykum salaamaaleykum Fatmata ñu ngi lay nuyu. Ndeysaan. di la sant di kontaan tey nekk fi tey nga ñëw indil ñu leneen. duma la laaj sax tey looy indi waaye dama la naan Fatmata yaa ngoog Sénégal la ngoog Fatou demal. yow rek la ñuy déglu. asalaamaaleykum waa cosaan. waaleykum salaam. waana waa Pikine. ana waa Pikine. waana waa Pikine waayi. jëm. yow rek la ñuy topp. man la Fatoumata Seck. dëgg la. Seck Matar surtout junni Mori Sana Xaat ak Dembay Jaloore ma siré ma des lak de. ndeysaan. e ana ñi sant Diop. waa ana ñi sant Diop. sant bi ëpp ci Sénégal laa leen di laaj. laa ana ñi sant Njaay. fii daa mel ni bëriwul ay njaayeen de. kon ana ñi sant Ñang. jàllal demal demal bariwuñ fi demal bariwuñ demal. ñëwal. Fatmata tey lan nga indaale. xam nga ni Joobeen ak Njaayeen ay kal yu yàgg lañu. ndeysaan. moo ngi dooree ci suñuy maam. Njoobeen dañu daan wax ni ndakaaru ba muy neex dëgg ndakaaru jël Jóob Sangomar lañu ko daan wax. dëgg la. Njaayeen ni ñoom it ni ndakaaru ba muy neex dëgg ndakaaru Njaay moo fa gënoon a jub. ah loolu ay xëccoo la. waaye man Njaayeen ni laa àndalan ndaxte samay doomu bàjjen Njaay lañu sant. ndeysaan. Njaay Jaata Njaay. ah Sénégal Njaay. ah Gaynde Njaay. ah Alburi Njaay ma nga dooso. ah Biram Pende Mbay ma nga yëmbangale. ndeysaan. Cukkali njiit laay. ah njiit laay sare. ah sare Jaajan Njaay. waaw waaw. Jaajan Njaay Abu Daadaar. ah Abu Daadaar Sire Njaay buuna. ah buuna ba waa Jolof la ilaha illallah. waaw waaw waaw. ana loxo yi ana loxo yi ana loxo yi. waaw. ndeysaan. yegaleel. buuna ba waa Jolof maree naan. ah buuna yaa bëndum teen. ah waa Jolof naan ba réew mépp naan. ah demal. Njaayeen du xam fàkk. ah Njaayeen du jàpp bàyyi. ah Njaayeen du soppeeku. ah Njaayeen dina teral ku mu xamul. ah Njaayeen dina dimbali ku mu tane. Njaayeen du def lum la xamal ci lu ñaaw wax ko. wax ko te Njaayeen du soppeeku. déedéet. tata Ndeye Ndack jege si ma.
ndeysaan. xale bi nee na ma jege sil ñëw naa doom. osé. danga may waxal xale yi. waaw. xay. waaw. xale yi. waaw. ñu waxal la yow xale yi. ok. xale yi wuy leen ko su ma moom nee. waaw. Buuna Njaay. ma jigéen. waaw. dañ naan ma cey buuna. cey buuna. xale bi nee na. bu nee buuna njaay ma jigéen. waaw ngeen ne cey buuna. cey buuna rek la leen ñaan cey buuna. pare ngeen. cey buuna. xale yi nee na dégg nañ la. pare ngeen. pare nañ yow rek la ñuy topp. acca. Buuna Njaay ma jigéen. cey buuna. Buuna Njaay ma jigéen. cey buuna. Buuna ba waa Jolof mare naan. Buuna yaa ba numteen. waa Jolof daa di naan. ba réew mépp naan. Buuna Njaay ma jigéen. cey Buuna buuna. Njaay ma jigéen. wax leen cey buuna. ay Buuna Njaay ma jigéen. cey buuna. ana fatu Buuna Njaay. ana fatu Buuna Njaay. ana fatu Buuna Njaay ana ñu bëgg Buuna Njaay.